On descend. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 4, 5, 6, 7, 8, 9, et 10, 13, 14, 15, 3, 4, 5, 6, 7, alors, place, Tiro de lá aqui, ó.
y a plus de qui a 2. 3. Faut frapper. 2. Allez, ñetti. 3. Ci la dra. 1. 2. 3. Doo taxaw ni jàkkaarloo man. Def tigi tànk bi. 3. On avance. Gauche, droite. En avançant. 1. Tànk yi du avancer de. Loxo yi dañuy ñëw dóor ah. Tànk yi fu mu nekk la nekk. Gauche bi ci kanam la, droite bi ci ginnaaw la, ok? Kenn du ko changer. 2. 3. Allez, c'est Jack. 2. 3. Change de bras. Top. Allez, hop. Wan ko ginnaaw. Voilà, troisième. Armel, Armel loxo bi ci kaw. Allez, benn loxo boobu de benn loxo bi la. Allez, armé ko ci kaw ak ay armé fii ci kaw. Nga dool ci ginnaaw. Hop. Voilà. Cumbi. Bien fort. Jàpp daal. Si jàpp. Technique, technique. Ah. Contact, contact, contact. Ah, contact. Allez. Contact. Vraiment, merci. Cheikh Tidiane Mbaye. Maintenant, il est ceinture noire deuxième dan. Passage bi passé la woon def passage am.
yàlla may na ko ci ndam ba mu takk deuxième dan. C'est un homme très courageux, père de famille. yàgg na cheminer ak man depuis taekwondo ba apkido bi ñëw fii mu nekk ak man ci apkido bi. On a cheminé jusqu'en 2000 nekk ci taekwondo bi ba yàlla may ñu ci ay ndam parce que taekwondo bi aussi def nañ ci pas mal de choses nekk ci champion du Sénégal nekkoon équipe nationale def nañ ci jaloore ba génn foofu après dugg ci apkido bi. parce que digg apkido bi ak taekwondo yooyu ñoom ñaar ñëpp lan doon defandoo parce que maître bu ñu jàngal moo doon def da ngay def taekwondo en même temps def apkido. Mais pour vous dire que Cheikh Tidiane Mbaye rek c'est un homme très humble ba pare nit ku jovial la nit koo xam ni dafa mën a kaf foo ree ñëpp la amal jàmm mais dafa bëri fulla ak fayda yor njabootam yor liggéeyam ba ma yoree salle ba léegi il a toujours été à mes côtés jàpp ne gëmal na ma c'est un homme de bras droit mi ngi jàpp ci salle bi. Donc su taxee tey deuxième dan tax normalement sax troisième danam dañu waroon fêter mais manque de temps mooy permettre moo tax tey muy takk deuxième danam mais ñu ko ciy féliciter di ko ci encourager encore comme ni ko maître bu mag bi waxee rek fu mu gis salle nga xam ne war na ko mën a tijji ñu dinañ ko jàppale épauler ko mu dem tijji salle bi foofu. parce que maître bi nee na les gradés deuxième dan troisième dan normalement war nañ dem xool fu ñuy dem tijjee beneen salle. ñu gunge leen comme ça ñu nekk seen maître bopp waaw mais félicitations Cheikh yal na yan bi oyof ba yeneen grade topp si allez applaudissez félicitations Thielio ki ñoo voilà léegi nag dina am benn cérémonie boo xam ni ce sera spécial mais bii dama koy def remise en grade am rek ba diplôme bi ñëw après ñu defal ko remise defal ko benn fête bu mag incha allah. waaw juste pour dire quelques mots rek waaw Cheikh Tidiane Mbaye laa tudd def naa taekwondo après mu jëndal si apkido bi comme ni ko maître Insa waxee waaw léegi instant takk naa sama deuxième dan apkido bi waroon naa takk troisième dan sax mais comme ni mu ko waxee rek manque de temps mais en tout cas man du ma maître je serai toujours un élève quoi man élève laay nekk ba xëy dee parce que. Maître moom c'est lui Maître Insa Diop un grand remerciement à lui di ko ñaanal yàlla sutura wërsëg jàmm musuma gis nit ku mel ni moom kii amul temps ci dara foo ko woo mu ñëw si saa si amul nelaw du nelaw def dara man des fois dama naan sax nu muy vivre rek ak famille am waaw mais nag ku si nekk ak sa destin ni la yàlla bindee en tout cas daal je remercie Maître Insa infondément sincèrement parler quoi maa ngi koy remercier bu baax a baax profondément aw ma fayam parce que deuxième dan bi sax ba mu koy jàll moom ci boobu moo ma doon woo di ma encouragé naan ma ñëwal ba ma ñëw entraîné xam nga ba jàll deuxième dan si jàmm xam nga mooy loolu. waaw xam nga salle bi mooy si yàgg nañ fi maa ngi moom presque comme ni ñu ko waxee ñoo cheminé taekwondo ceinture blanche ba dem ceinture noire xam nga ñoo si apkido bi ba takk deuxième dan xam nga ñun salle bi yàgg nañ fi parce que depuis 2000 la ba léegi nag salle bi moom fii famille la. parce que HLM moom parce que ñëpp fii lañu dëkk HLM waagu ñaay mais benn la quoi zone famille parce que dañuy ànd depuis xale ba léegi am na sax lu mu waxul parce que c'est-à-dire ñoo defandoo formation garde rapproché après jaar nañ kër Moustapha Niass def nañ fa 2 ans jaar kër Idrissa Seck def nañ presque 1 an xam nga 2 ans nangam sangam waaw dañoo ñun daal yàlla daf ñoo boole ñu nekk famille nekk benn di xàccandoo di dóorandoo man comme li wax man moom day wax nii rek mais man awma fayam il sera toujours mon maître nag di ko ñaanal yàlla jàmm ak salaam yàlla ko may gudd fan yàlla may ko xéwal parce que tamit affaire bi ma koy ñaanal yàlla xaalis quoi parce que moom xaalis topp ko mais yàlla ko yàlla may xaalis pour mu mën a toppatoo njabootam am ci kër ak yeneen yi ñëw daal incha allah ok merci beaucoup waay jërëjëf. waaw maa ngi leen di remercier di kontaan seen présence seen ñëw fii ñu siy kontaan lool parce que lii dafa bokk ci li nga xamante ne mooy vulgariser. art bu ñuy def sport bu ñuy def nooy nii apkido bi dafa war a développé wu dafa war a tas ci Sénégal bi waaw te yéen bokk ngeen ñi nga xamante ne ñoo koy tas man nag maa ngi tudd Charles Bernard Sagna may ceinture rouge bu apkido nekk ci salle HLM apkido lu may conseillé ñëpp
mooy ñu def sport surtout art martial parce que dafa baax day yee sa sens yi xam nga te day développer sa yaram aar la ci feebar yu sew sewaani man nag boo xoolee ba xool maa ngi am pratiquement 60 ans donc ma dugg ci aar bi à un certain moment sax yaakaaroon naa ne man sama âge waruma mën a def aikido waaw waruma mën a def sport de combat au départ bu ma ñëwee ci salle bi xam nga man li ma jàppoon mooy ñëw pour tàngal sama yaram pour ñax dellu dem toog voilà mais donc comme on dit l'appétit vient en mangeant léegi bi ma duggee nag ma gis ni en réalité mun naa def leneen mun naa def li nga xamante ne boo xoolee ba xool xale yi lu ñuy def man maa ngi koy def waaw xale yi lu ñuy def man maa ngi koy def donc c'est pour dire aux adultes et au troisième âge ni art bi c'est ouvert à tout le monde ñëpp mën nañ ko def waaw képp du problème mu âge boo mënta am war nga mën a def art bii nii waaw parce que man ko boo xoolee sama âge rek di nga ma ñëw di ko def te di def lu xale yi def te parfois sax man maay nekk major ci yenn compétition yi waaw donc da ngay gis ne cela veut dire que ñëpp man war nañ ko mën a def waaw surtout mag yi dafa baax ci mag parce que boo dalay permettre nga développer waaw feebar yu sew yi dootu la mën a kii quoi dootu la mën a dalati voilà. ñu lay jaajëfal bu baax a baax ndax luñ la gisee fii dañuy dawloo suñu yaram comme li nga wax 60 ans dafa bëri kon luñ la gis nga def fii moom macha allah donc dama ci nga encourager xale yi ak tout tànk yu fi ne. tànk yi waaw parce que boo xoolee ba xool am na ñu bëri ñi am sama âge mënuñu sax jóg waxuma laa bay daw donc c'est parce que dañu travaillé wul seen yaram donc buñ doon liggéey seen yaram waaw man je pense que lu bëri dina leen wàcc waaw may conseil xale yi nag ñu ñëw di def aar yi parce que c'est très important dafa baax torop day tax nga am sécurité da ngay wóolu sa bopp sax sooy dox xam nga waaw voilà effectivement merci assalamu aleykum sel téléspectateur ɓe Jama TV ɓen fof on weltanama on salminama donc hande meɗen ɗo e spécial une monsieur champion du monde disons ça vraiment mi watan wolande hay fus fi makko ko explication makko on watan andude hay fus donc meyna ɗo maître meɗen hiwroɓe ɗo min landoɓe so tawi ɓe jang e andugol ko honno fewnori ko entraînement maɓɓe ɗo e ko honno ɓe jokki donc parce que la andi kay ɓe nanta kadi pulal ko olof ɓe nanta donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñu ngi ak benn fii benn maître champion du monde déjà ñu wax ko vraiment ñu xam situation fii nu muy demee ak kaddu bi yëpp ak fu muy jaar ak et cetera donc maître ñu lay jaajëf waaw maa leen di jaajëfal yéen ñëpp di ziar seen télé bi waaw di leen ziar yéen aussi di sawar si seen ñëw parce que lii la ñu soxla ci sport bi mooy vision gars yi di ñëw ñuy def xam lu ñuy def xam bañ coono lañ siy daj parce que nit ñi des fois dañuy gis ñu dem di ñëw rek ñu yaakaar ni affaire bi benn affaire leen nii rek mais yàlla ñuy suturaal ba léegi ñu ngi ciy jafandu parce que mbëggeel la mais pour ma wax sama jaar-jaar xam naa mënu nañ fanaan fii nag parce que j'ai fait pas mal de sport j'ai été gardien de but dem naa ba nekk service jaraaf jamono ñenu boo déggee ñen Henri Camara ñen Pape Bouba Diop ndem si yàlla si nekkoon nañ équipe kon xam nga ne eggoon naa football fu sori daan naa basket aussi HLM laa dëkk maa ngi woon fii di basket mais sport yi ma def nga xam ne dama si doon gagné ay ndam mooy athlétisme j'ai été lanceur de poids et de disque et de javelot j'ai été champion du Sénégal au poids et au disque en 2013 laa commencé nekk champion du Sénégal ba 2016 j'ai participé au champion d'Afrique ouest africain mooy bi nga xam ni Sénégal Guinée Mali Mauritanie ñooyu la boole. Afrique waaw j'ai été classé premier mais homologué wuñu woon sama premier bi parce que
dañ ko mujj jox beneen sénégalais mais si compétition bi man maa jëloon paie. Bon si taekwondo aussi j'ai été champion du Sénégal au taekwondo chez les lourds plus de 90 kilos nekkoon naa équipe nationale du Sénégal en 2009 laa commencé dugg équipe nationale du Sénégal ba 2013 en taekwondo après ci laa génn bon sama génn nag man la soboon quoi parce que boo demee ba commencé am njaboot te sport bi des fois du la jox lu ma war il faut nga uti loo xam ne mooy tax pour nga dund sa njaboot loolu moo taxoon ma génn équipe nationale mais sinon kon maa ngi fa woon ba léegi. nekkoon naa entraîneur préparateur physique à l'équipe nationale de taekwondo aussi jàppale leen foofu après apkido bi ma yor salle bi depuis 2013 ñu jox ma ko ba heure bi ba formé ñu am 3e dan moo tax sànq nga gis may décorer benn 2e dan mais am na fi takk sax 3e dan bon nekk nañ champion du Sénégal année bi sax ñun ñoo nekk champion du Sénégal ah je suis l'entraîneur des combattants au Sénégal apkido Sénégal ma may entraîneur combat bon yàlla dimbale ma avant boobu sax nekkoon naa entraîneur technique ah sur la démonstration bon pour te dire que lijaasa yi saa su ne rek am nañ confiance ci man waaw si athlétisme bi je suis un entraîneur de lancer parce que lancer laa def maa ngi ci ba léegi di béy sama waar bon macha allah sport moom yàlla dafa ma ko bëggal rek ma bëgg ko ma nekk ci waaw moo tax am na jaar bu bëri daal wax dëgg la waaw. dañuy ñëw fii gis fii ay xale tamit yooyu tout tànk ngay former ay xale former ay mag nekkul fii xale kese fii ñëpp nga nekk di former parce que ne fii gis naa même ku mun a nekk suñu papa ak tamit suñu papa yi tamit luñ fi fekkee lii tamit doy na waataay suñu yaram moo daw. dama bëgg tamit nga expliquer loolu mbokk yi ñu xam lii ak seen jaar-jaar wala fi nga jaaree ba lii yëpp am quoi. waaw xam nga ñun dañu am benn kilifa bu tudd maître Dame Seck moo ñu tàggat depuis 2000 moo ñu yor ci art bi moom nag moo tàmm ouverture ci moom lañ ko gisee ba raw ci moom. ban ma joxee salle bi en 2013 ñu ko dégg ak ñu ma xamoon fuñ dëkk nag ba Kër Massar kii Kër Massar la dëkk en rouge là il a 60 ans xool ko ci ginnaaw il a 60 ans Kër Massar lay jóge pour ñu entraîner fii am na ñoo xam Pikine am na ñoo xam ni Tëngéej sax am na fa mais xale yi moom comme man HLM laa juddoo te âge bi ma yor j'ai 50 ans actuellement samay doom rek ñoo fi nekk parce que samay xarit yu nekk ci HLM ñoo ma confier seen doom xale boo fa gis rek HLM la juddoo te HLM depuis 74 ba léegi maa ngi fi donc ba ma yoree salle bi bon c'est très normal ñu ma dëkkal nga xam ni yor naa salle bi te art bi dañuy éduquer ah dafa am discipline bu exemplaire ñun nekkuñu fi rek pour jàngal la tàggat yaram pour nga am doole wala pour nga am technique non on éduque xale yi bu ñu ñëwee des fois dañuy laaj seen papa yi wala seen yaay yi woo ñu ne xale bi tey il s'est comporté comme ça bu ñëwee salle ñu rectifier ko bu dëgëree bopp ñu arrêté entraînement bi ci moom parce que des fois da koy bëgg kon bokk dañ koy exiger benn kii boo xam il faut mu def ko donc on éduque les enfants teg leen ci yoon dañuy xool ci seen jàng ndax ñoom seen jàng ñu ngi tegu ci yoon bu jàng bi tegu ci yoon ñu arrêté entraînement yi donc du question da nga ñëw rek ñu yëngal sa yaram bàyyi la nga dem effectivement yëngal yaram dafa baax parce que day jur santé parce que boo gisee fii am na ay 60 ans am na ay mag ay mère ak ay pa fierté la nag nga tàggat seen yaram ba ñu gis seen bopp parce que ce matin rek am na ku ma benn 60 ans bu ma woo moom dafa war a dem siyaare yonent bi sax parce que moom chrétien la dañ ko may passe pour mu dem Italie Rome dem siyaare seen prophète bi mu ne ma dama ñëw nekkaat beneen góor nekkaat xale te yaa ko def ci man yaa ma may courage bi yaa ma may fit bi yaa ma encouragé ba ma gëm ko te man ba ma demee ba nekk ci gis naa beneen nit boo xam ni bu njëkk ba nekkul woon moom quoi bon man ma sentir sama bopp benn fierté ma xam ni loolu rek lañ jublu ci salle bi. ak tamit damay gis fii ay mouvement
yooyu dama bëgg nga jàngat nga wax ñu ko mouvement yooyu noonu nan la tudd wala nan la mel wala nan lañ koy jàngatee damaa gis tamit fii tamit ay samay mbokk samay mbokk guinéen samay mbokk malien sama mbokk yu ne parce que ñëpp gis naa ko fii léegi dama bëgg loolu yëpp tamit nga wax ñu ko tamit parce que c'est très important télé bi télé guinéen la télé sénégalais la télé malien la télé adduna bi yëpp la parce que la ñuy wax Jama TV Jama mooy mbooloo d'accord dama ba tamit nga wax ñu ci tamit loolu tamit première chose ci mouvement yi ñuy gis fii nii waaw pour ba wax la lu leer rek art martial moom guinéens yi ñoo ko gën a bëgg sax les guinéens ñoo gën a bëgg art te ñu ngay gis ñi ñoo gën a tuuti parce que am na fi ay guinéens ceinture noire am na koo xam ni dem na ba takk ceinture noire delluwaat Guinée nekk gendarmerie Guinée mooy Amadou Doumbouya mi ngi foofu sax mi ngi Guinée keroog woo na ma sax ba naan ma maa lay présenter sama chef ma ne ko ok ñu waxtaan il est ceinture noire il a été un bon combattant il a toujours été champion pour te dire que Guinéens yi ñoom dañu bëgg art am na beneen ceinture noire mais dafa yor boutique jot bi moo ko dul may mais bu amee jot rek day ñëw Boubacar Diallo pour te dire que Guinéens yi fii sama salle ñoom dañ fi aak te bu ñu duggee ñoom defantuwuñu nii dañuy tegu si yoon waaw moo tax li ngay wax noonu dama si sawar tontu la parce que ñoom samay élément lañ te ils sont très courageux ils sont très fiers waaw te suñu ñëwee rek fu mu gën a méttee foofu la ñuy xàcc mooy combattant parce que nekk art nekk combattant c'est pas donné à tout le monde. te tamit dégg naa foor nga ma fii tamit benn champion ins bi moom mooy nekk ci champion di Afrique bi déjà mooy Tafsir Ba. ah Mamadou Tafsir. waaw Mamadou Tafsir xam nga le sport moom dañuy xamante. Tafsir on s'est croisé pas mal de temps mais à la plage. dañuy nekk plage des fois entraîner maa ngi ko xamee woon nag si ay chorégraphie ay périer comme gymnastique après par la suite laa ko gis mu dugg ci kii bi mais il est très bien il est très courageux te xam nga noonu bu la tëlee rek Guinéens yi ñoom suñu duggee si dara dañuy dem ba jeex bon je l'encourage parce que moom am na motivation am na volonté te gis naa sax Eric Favre signé na ko contrat pour encourager ko pour dimbali ko donc kooku moom c'est à encourager rek mu dem waaw. mais ci formation xale fii bu fekkente ne dafa am yeneen xale yu bëgg a fi ñëw ngay leen di former si nan la ñuy indi wala. waaw les enfants moom c'est à partir de 4 ans c'est à partir de 4 ans bu ñu ñëwee da leen laaj tenue ñu fay tenue ñu defal leen seen assurance ak licence parce que mënoo entraîner fenn te amoo assurance licence après ñu commence entraîner on s'entraîne les mardis les jeudis et les samedis à partir de 17h ba timis bu timis passé rek ñu ñibbi. waaw noonu la ñuy def quoi. donc vraiment Jama TV moo déplacé wu ñëw fekk si leen fii gis seen bëtëb gis seen jaar-jaar ak fi ngay jaaree tàggat xale yi. waaw donc vraiment dama bëgg tamit nga expliquer tamit ci français parce que tamit am na français ñi koy dégg tamit. comme ça ñu déggul olof yi dégg ko comme ça man et cetera dinañ ko def. waaw pour vous dire que ça c'est HLM Apkido Club. HLM Apkido Club est composé de Apkido. Apkido, tu sais, c'est un art coréen qui a été amené ici au Sénégal par notre maître Damsek, qui est 6e dan en Apkido. Il est 8e dan en taekwondo. C'est notre maître qui nous a formés depuis des années. Bon, on m'a installé ici depuis 2013 pour apprendre les gens l'art de l'Apkido. Depuis 2013, on a formé des gens jusqu'à avoir des 3e dan. Les enfants, les juniors, les seniors, les vétérans, les vieux, ils sont tous là. Tout le monde avec sa méthode d'enseigner. Hein, on est là. Chacun, s'il vient, on lui montre son programme. Parce qu'il y a des programmes de ceinture blanche jusqu'à la ceinture noire. Chacun a son programme. Hein? Quand c'est parti, chaque 4 mois, on a un passage de grade. Si tu es blanche, d'ici 4 mois, tu vas être ceinture jaune. Si tu maîtrises le programme. Donc, on est là toujours les mardis, les jeudis et les samedis. Le Apkido, il y a la boxe, il y a les coups de pied, il y a les déplacements sur les bras. On a le limchakoum, on a le bâton, on a le sabre, on a Tout le nécessaire. tout le nécessaire. Pour te dire que c'est très complet, parce que si tu es Apkido man, normalement, sur la nouvelle discipline qui est là, le MMA, tu ne vas pas rater, non. Parce que les champions du Sénégal qui sont ici en Apkido sont les champions en MMA.
Moi, j'ai formé pas mal de champions Apkido. On voit même Regreg Exactement, Regreg, il est... avec Taxi Urba encore, etc. Etc. Vraiment. De toute façon, là, c'est le sport. Le sport, tu sais, c'est la santé, comme je le dis. Chaque personne doit avoir le temps de s'entraîner pour avoir la santé. Non, ça doit être automatique. Comme tu te lèves le matin pour aller au travail, normalement, tu dois te lever pour aller faire ton jogging. Minimum faire ton jogging, 30 minutes, 45 minutes. Si tu as le temps, tu vas dans les salles, soit tu fais la boxe, soit tu fais l'apkido, soit tu fais le taekwondo, soit tu fais au moins la gymnastique ou bien le basket, ça dépend de vous. Mais toute personne doit s'exercer au moins du sport. Parce que le sport, c'est la santé. Tous ces genres de maladies qui sont là, les diabètes, hein, l'AVC, le cardiaque, c'est parce que les gens ne prennent pas le temps de pouvoir s'entraîner. Et c'est très primordial de s'entraîner parce qu'au fil de l'âge, il y aura des séquelles qui vont venir chez toi et ce n'est pas normal à 30 ans ou bien à 40 ans de tomber malade comme ça. Je peux comprendre un vieux de 80 ans, 90 ans, mais 30 ans, 40 ans, 50 ans, c'est trop tôt. À moins que vous avez une maladie qui est cancéreuse, ça on peut comprendre. Mais si tu es jeune et actif, il faut faire du sport. C'est un conseil que je donne à tout le monde. Même les vieux, ils peuvent faire le sport. Chaque personne a le droit de faire le sport comme il le sent. Ce n'est pas dit que ce garçon-là, il peut courir 1 heure de temps, moi je dois courir 1 heure. Non. Soit même si tu cours 15 minutes, c'est bon. Mais fais le sport au moins. Donc merci vraiment. Votre monde est bye bye. Ouais, je remercie votre télé, Diamant TV, comme vous le dites, et vous-même, Soleil, et votre caméraman. Et je prie pour vous, pour que cette chaîne-là soit chaîne nationale ou bien internationale en Afrique. On vous souhaite la bienvenue, vous êtes tous la bienvenue dans cette salle, quand vous voulez, dès que vous voulez. Mais en tout cas, on vous remercie parce qu'on aimerait ça. La chaîne, les télés viennent nous voir parce que nous, on a cet handicap-là. Seuls les footballeurs et les basketteurs ont ce privilège et ce n'est pas normal. Donc si on vous voit ici, on vous encourage et on prie pour vous pour que votre chaîne soit une chaîne internationale. Amen. Mais merci encore. Téléspectateur be Jama TV ben fo ko yon daru surtout men tadanta on hay fus kala ko ya sport kon fof ko daru sport na ballon tout na karaté tout na quelqu'un soit ndare ko ne fejjude ko on yi ko fejji kon vraiment haray ko suivre émission mon Jama TV tous les mardis à 20h inchallah. Merci à vous.